asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Abdoulaye Diop Gandigal ba léegi rek ma ñëw leen defal vidéo bi ci wàllum pajum cosaan secret yu xóot yi. samay numéro 77 672 33 84 77 672 33 84 77 ba tey 396 47 86 77 396 47 86 wala 76 681 74 63 76 681 74 63 koo xam ne da ngaa bëgg a jàng xam-xam bi manees na la koo jàngal boo wootee danañ la wax sart yi incha allahu taala wala nga bëgg a seetlu à distance foo ma loo bëgg a seetlu rek yaa xam loo bëgg a seetlu nag lu mu mën a doon boo wootee incha allahu taala dañ la ko mën a seetal ba mu leer la wala astronome ba mu leer la nañ incha allah say sarax ak yëpp ñu wax la ko say tabiha ak rawate nag ñi nga xam ne dañoo réere seen date de naissance nga xam ne xamuñu ko yooyu ñooy ñoomay ñetti tur yi sa tur papa ak sa tur yaay ñetti tur yooyu buñ ko amee man koo génne incha allah dañ la génneel date bis ba nga judd woon ak yëpp heure ba ak yëpp danañ la ko génneel incha allahu taala wax la say sarax ak say yëpp say tabiha ak sa biddiw ak yëpp ñu wax la ko incha allahu taala kon maanaam yooyu matal leeral yooyu lu matal leeral ndax nit ñi dafa bari ñu koy yittewoo lool bu ko defee kon noonu ma ko waxee maanaam pajum cosaan mi moom day lu mat a jàng waaye nag jàngale bu ma ko nag man du ma jàngale pajum cosaan ndax jàng gi dafa xaw a compliqué tuuti man du ma koy jàngal ka ma koy jàngal damaa demoon nekk ak moom jàng day laaj taqoo fi mu ne mënatuma taqoo kenn di ko jàngal sax nag jàngal naa ko ñu bari gaa waaye jàngale moom dama ko bàyyi ndax am jot gi la amutut xam-xam daal mën nañ koo jàngale moom nga xam ne moom boo nekkoon Amérique it mën nañ la koo jàngal ci sa WhatsApp nga xam mën na noo bañ a gisee sax ba nga mën ko kooku moom xam-xam loo bëgg moom ci sa WhatsApp lañ la koy jàngal dañuy yooyu moom dees na ko jàngale waaye jëmmi faj mi nag moom neexatut a jàngale fii ne ndax jot gi laa amatut yooyu tax te taqoo lay laaj yooyu la daal ko defee kon noonu ma ko waxee ñeenti nature yooyu boo xasee comprendre nga xàmmee maanaam araf yi ñeenti nature yi naar yi trois bi xawaay maa nga xam ko ci garab daal di koy xam ni mu placé ci biirum nit naar yi daa am fu mu dëkk ci nit trois bi am fu mu dëkk ci nit xawaay am fu mu dëkk ci nit maa yu am fu mu dëkk ci nit yooyu boo ko xasee xam même araf mën nga ci faj araf même mën ngaa bàyyi féeri garab di faj araf wuroof